toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. dañuy soññante waaye yoon rek doon yu bëri yoo xam ne du nit mën a programme mu ngeen ñu ko jéggal daal di leen koy jéggal ci tur xale bi di leen koy jéggal ci kanam njaboot du nuy buutee fu nu suñu bopp ay buur damaa xam naka sànq du nuy buur dafa ni suñu bopp ay buur ay sangalam sang nag day koo xam ne laka dama jàpp ne surgaam la war a defal moom ci boppam mooy wëlbatu ko defal bàyyi laay nee na alayhi salaatu wassalaam sëriñ bu ne dinaa la defal ëllëg daal fa kenn taloo kenn te taloo fii nu talantee sëriñ boobu dara yi waxtaan bi nag man laa def comme ajraruhum muhtadun ñu ngi sonal na ma kenn laaj yi addi bayloo ñu kenn ay kon nag lu nekk ci liy xew rek xam leen ne am na lu ci yàlla jublu ñii dina ci jéggal seen bàkkaar ñii dina ci wéral seeni cër delloo leen ko foofu li noo nekk du suñu coobar yéen li ngeen nekk di seen coobar waaye nag ci diggante jaam ak morom ma ak boobu nun nu ngi taxaw jiital sunu ma xalifa bi kum ko yàlla bi imam ba ci ma ca baatin ba ñun ñii leen ci toogal di seeni rek ñu ngi leen di jéggal loo xam ne ngeen xam ne ne bu ngeen liñ ci woon nun li ñuy dund di ngeen fàtte seen bopp léeg-léeg ñu toog si jotaay sax di nelaw man képp imam nag bu dégg ma day ñu nelaw naa kàmbali nelaw naa nga ay guddi ngay tegle lii du politique du ay maîtrise du la déedéet baatin la faw mu baatin du wàccee ñette yenn dañu nekk ci jàmm loolu foog ngeen xam mais ku ñu xel gën ci moom ni boo déggee ni muy waxe da ngay gis ne dafa sens xaay naa déglu xaaj benn bis imam bi moom day rakk rek ci jëlee ci baaram rek mais lu tax ko waxaale leen ñëpp rek xalifa bi fa mu toog billahi mu ngi leen di kii sopp joxe ay instruction nde rek rek loolu bi boobu am foofu nag ñu ñëpp a toog sécurité sama yi rek naka homme de tenue yi def
nañu ko yar moom ci boppam te bu nee ay rakk yéen ci njaboot ñu ne rafetal na ku déglu maam li baas démb déglu sëy naa ñu ko yar bi sunu taw bi yar ko sunu rek jàppam jàmboro ku nekk ci ci noonu la rek yàlla la tagal ñu ngi leen di jéggal ñu ngi leen di jéggal ñu ngi leen di jéggal lu leen fi metti ci toogaay yi ndax nee na ñu fajat am na ñoom nag fajat fekk na jàmbale ak ñu leen di ci yaram am na 4 heures du matin billahi 2 heures du matin ku war a jóg dem tuuri ndox tàllal say tànk lan la lépp di jàpp ci seen yaram loolu faw ñu wax leen te du nay buur de wallaahi du nay ko sunu sëriñ kenn dund ko ci ñun nii kenn am njaboot bu oyof rek la fi Seydina Limaamu Baay ñu am ñeewante ci doomu aadama denc ñu dara lu ñu am joxe toog voilà wallaahi am fi denc ñu dara ndax rek am ñeewante si tey bu àddina àllaaxira nekkoon li am solo mooy yàlla mi xam na xam rek nga xam waaye lu mu metti dara na yëg ci ñun imam damay def benn exemple ñun ñuy fanaan ci ñaan yi xëy la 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 xëy la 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 xëy la la xëy la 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 ilaha xëy la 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 ilaha xëy la la léegi nag tëggal ci ñu seen la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la
الإساءة وحدا والرداء وحدا والهمامة وحدا jërëjëf jëf akhlu lay gañe la ilaha illallah yàlla nañ ko teewe doon Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.